ñu defar ko fii lu fi yaaxu ñu defar ko ah ñu defar ko fii lu fi yaaxu ñu defar ko defar ko. What up guys, what up guys, what's up everybody, sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. You call my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, that good from Belgium. They call my Abakar Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo, Amadou Dam Jan, Chumoshe de Kumbamana, Nyame Salon. They call my Mamadou Fall, Gintias from UK, Mamor from UK, I got you bro. Di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp moo laa ma gën dawal sa kamba gars yi na mën nañ la what's up bon sama gars yi tey li may wax mooy je vais parler de deux individus yoo xam ne vraiment may commencé fàtte quoi kenn ki muy Mr Fake alias Mr Shake tu vois nee na léegi dafa relier si Sonko tu vois affaire bu ma jommal quoi keneen ki di Khadim Gueye moom bi Italie moo doon def affaire chronique xaw ma affaire kii yooyu coronavirus doon joxe chiffres yi affaire yooyu mais xam naa Macky Sall da ko compal mais daal moom yàkkamtu lu Sonko génn mu ñëw traité ñu de tous les noms d'oiseaux quoi léegi bàyyi ma ñëw jamono te ñoom bu Sonko mën wax ak yéen ba ma ñëw wax ak yéen rek tu vois bon Mr Shake moom dafa def virement à 90 degrés quoi tu vois parce que moom ay temps suq Mamour Diallo la woon bu mu nekkee suq Mamour Diallo tu vois après muy yàq Sonko lu ne. koo xam ne yow nee nga ne Mamour Diallo dafa sàcc 94 milliards nga bëgg négocier ak moom discuter ak moom àllam kon yow bu Mamour Diallo sàccee 94 milliards yow tam sàcc nga di associé koo xam ne xaritu Ousmane Sonko bu tudd. di ko yàq lu ne problème 94 milliards la mooy dossier yi noonu léegi nee na léegi moom mooy njaago Sonko tu vois moom mooy njaago Sonko day défendre Sonko affaire yooyu quoi may wax ne tey ba ñu démb bu ñu nangoo rek seen i pexe jibul quoi tu vois d'autres me diront naan man non en politique on a besoin d'addition bëgguñu soustraction loolu ay waxi dof la parce que tey jii addition day fekk mu positif tey en matière de politique am na nooy additionné des effets négatifs day tax sax nga ñàkk lu positif exemple bi may joxe mooy maanaam tey jii da ngay nekk ci parti gis ko xam ne day cheminer ak Sonko gis benn arriviste bu mel ni Mr Shake xam Mr Fake ñëw Sonko jël ko teg ko ci jox ko poste yoo xam ne tey am na ñoo xam ne yàgg nañoo ramper ak Sonko loolu mooy indi frustration loolu mooy indi ay révolte nit di kii ci parti bi donc politique addition la soxla xamul soustraction boobu day fekk addition bi positive man sama concept loolu quoi léegi ma ñëwaat ci Mr Shake léegi moom nee na Mr Fake nee na moom léegi moom mooy taalibe kii comment dirais-je mooy taalibe mooy njaago Ousmane Sonko di wax ni léegi gars yi dama bëgg gars yi ñu utiliser suñu xel quoi parce que wax bu defee koy dégg dafa xam nga saa lu tax mu ñëw tuub nii mu ñëw tuub hormis les vues parce que ay vues la bëgg parce que ne diaspora bi Sonko mooy njaay mu jar bi quoi Sonko boo ko waxee lu baax am vue soo ko waxee lu bon am vue Sonko booy fen am vue sooy wax dëgg am vue parce que mooy bu baax bi quoi Sonko mooy Marlboro soxlaawul publicité quoi day jar tu vois mooy Coca-Cola tu vois donc léegi moom lii la configuration bi lii la moom Mamour Diallo la doon défendre temps yi Mamour Diallo nekkee gayandu Macky Sall boobu da doon sànni chaque jour Sonko ay pic quoi comme quoi que Sonko lii wax lii di daal vidéo yéen fi dafa leen Mr Shake léegi waa jooju noonu xëy suba rek na bëgg na Sonko léegi xam nga la moo indi cofeelam noonu ci tàngaay bi sama gars yi ni am na ventilo nag tàngaay bi ventilo xam nga la ventilo clim rek ci mën dara yaa ngi dégg léegi moom nee na dafa comment dirais-je dafa ñëw nekk pour Sonko affaire yoonu quoi mais leen rek ko waral mooy maanaam tey ji Mamour Diallo il est mis au frigo comme ay Mame Mbaye Niang ñoom ñi nga xam ne tey ji ñoom ñëpp dañoo luubaloon alalu Sénégal Macky Sall da leen mettre au frigo tu vois léegi xam nga yenn yi neexul wax dafa mel ni tey ji maanaam nga am sa doom yàq biir sa doom bu yàqee biir isant fil waa ko ñu naan dafa ëmb dafa mu bëggee naan sama doom biirul ana biir bi waaye yow boo toogee en amee conscience si biir kat di nga xam ne sa doom dafa yàq biir avortement la def après nga jël sanction yi soit nga wàññi say wax ak moom soit nga koy fàttali si biir chambre bu yëpp tëddee ngankaan bett nga maag yooyu noonu loolu Macky Sall defal ay Mbaye Niang ay Mamour Diallo xam nañ ne ñoom ce sont des voleurs mënul génne ne ñii c'est des voleurs parce que loyauté parti bi ak tey parti am day tenir image am APR am quoi léegi danaan gars yi defuñu dara mais Macky Sall ñoo ñëpp la rëq seen ndigg en cantimini la leen jàpp ko rëq seen ndigg bu baax wane na yéen vous êtes des voleurs et damay dégg est-ce que léegi loolu moo tax tey Mr Shake moom ñëw dugg CNF ñëw dugg ne léegi moom Sonko la parce que dafa bëgg a utiliser Sonko pour xeex ak Macky Sall yaa ngi dégg lu ma la day utiliser Sonko pour xeex ak Macky Sall parce que xam ne tey ji bu ne moom tey Sonko la àndal ak Mamour Diallo ñaa non kii tey ji moom bu ñu ko négligé fële la jëm mais bëggul Sonko mosu koo bëgg vidéo yi fi amul lu mu yàqul Sonko Mr Fake amul lu mu yàqul Sonko tu vois un vrai hypocrite mooy Mr Shake boobu noonu c'est Mr Fake la man nay maa njaago Sonko Macky Sall balaa de dana seen ko mooy dafay rasta dem États-Unis ne xaw ma Gambie la ne kenn xamul lu muy nuróol balaa de mu ne fi naan ay Wally Seck bindal naa ko way isin fil Wally xam nga la yow Wally Seck sa way boobu nga koy bindal bu koy way di fay
Wally Seck bu yow xama tiw est-ce que tu t'es écouté chanter xama tu t'es xama nu ñu koy waxee noonu yow sa baat bu naqari boobu sa texte bu dee ba ma Wally Seck bindal naa ko texte bu ko wayee mën na Wally Seck buy way sa way boobu di fay sa baat boobu kenn xamul lay nuróol nga mel ni waaye yow kii sepp bu ñu xot ngay sonal nit ñi beneen bi bu la digal waa yu jubul moom cogg rek lay def cogg na Mamour Diallo léegi am na programme Macky Sall léegi mu ne Sonko la léegi ñoom dañu bëgg a jël Sonko xeexee ko te loolu duñ ko nangu on ne veut pas de vous nekkal fi nga nekkoon rek tu vois gars yi nag ñi ngi ñëw gis dafa commencé wax Sonko rek ay vues mi yokku affaire am yi yokku parce que Sonko ma mel noonu mooy la ma la loo ko mën a def da nga am ay vues tu vois man maa ngi ni buzz ma am ni Sonko ma ko def mu ngi ne man mënuma si dara mu ngi ni Sonko may na ma buzz nii te man utumoon loolu tu vois léegi moom hypocrite ki la gis nga même si kii Wally Seck ak Sidi Diop saa su ne day jël Wally Seck xoolal Lama Seck ak Ganila jël Sidi Diop Lama Seck ak Perka lu bon rek day wax si Sidi Diop def prestation bu baax mu ne prestation bu baaxul di coggo Wally Seck di ko bindal ay way noonu la mel tey jii bu xooloon nag Wally Seck suba léegi mu commencé yëkkati waa Sidi Diop donc yow Mr Fake xam Mr Shake on ne veut pas de toi chez nous quoi nekkal fi nga nekkoon Mamour Diallo ngay dem kii quoi tu vois yow moom nga dugg ci bërigo diwtit génn weex tal moo tax parfois def vidéo sax gars yi naan kan yow tey yaa wax lii parce que mooy loolu ils ne sont pas constants ay arrivistes yu bon lañ léegi fi may demaatee mooy maanaam tey jii damay dem ba Italie nag fekk ko grand boobu nag non grand boobu nag grand boobu il m'a déçu quoi grand Khadim Gueye grand sa tur bu sell bi war nga def ko sa turandoo nag nekk bañkat quoi tu sais grand genre Khadim Gueye gi ñoom genre Khadim Gueye gi bu ñu nekkoon Burkina ñooy trahir Thomas Sankara bu ñu nekkoon Congo ñooy trahir Lumumba ils sont animés que par le gain personnel mooy ay Khadim Gueye ay Cheikh Yérim Seck ay Mame Goor Diazaka ay Birima TFM ñooñu ils sont animés que par le gain personnel li population bi dund seen yoon newu ci waa ji taxaw na naan Sonko tekkiwul dara feneen non yow yaa tekkiwul dara j'ai beaucoup de respect pour les Modou et les immigrés c'est un travail noble tu vois mais saa waay nga baal ma de grand mais sa yaay ba mun doom ju mel ni Sonko doo dem di Modou de fii sa yaay jur inspecteur des impôts non yeneen bulooy doo si dugg fii ku kër gu inspecteur des impôts dugg naan ndóol toxu na yàlla bu mu nag mu nekk inspecteur des impôts boo xam ne tey jii amul vertu comme Sonko inspecteur des impôts boo xam ne tey jii fu ñu sàccee suuf ak Mamour Diallo mu laaj paaram kon kay loolu soxlaalu ngay Modou parce que c'est des milliards qui rentrent dans la maison parce que Sonko il est de bonne foi moo tax tey mu nekk inspecteur des impôts et c'est un fil doyloo la ko yàlla kii ba pare am sax ngoru bàyyi ko pour son peuple donc boo taxee naan Sonko tekkiwul dara yaa tekkiwul dara yow miy dem Italie war a focus si sa job nga nekk mag tu vois parce que yow au moins yow sexagénaire la tu vois am ngay 60 ans wala affaire yooyu noonu tu vois donc yow li la doon mooy jaamu yàlla dëgg fu mu la fekk fa la lay bàyyi nga wax sa dëgg mais ngay traité Sonko di n'importe quoi di wax ay Sonko lii wala Sonko lee di wax ay loolu c'est minime tu vois Sonko këram bi terrain bi mu jënd rek soo ko amoon tey jii yow njëg la ñibbise nga doo toog Italie suba nga ñibbise waxumal nag bâtiment beeg yooyu noonu te alal bu law la te Sonko yow li jaar sa kanam ba nga jaay sa ngor quelques miettes yi leen yónnee aide yi Macky Sall yónnee temps corona bi xaalis boobu rek nga jaay sa ngor yow boo nekkoon def di ay vérification dem di ay Sococim di vérifier wala gars yi tegal ay maletu xaalis kon yow da ngay jëfur donc Sonko moo la gën si jikko moo la gën ci lépp looy xalaat Sonko moo la ko gën tu vois moo la gën fuuf téeméeri junni yoon ci valeur ci vertu ci lépp tu fais pas le poids comparé ak Sonko sax saaga la mais vraiment da ngay nekk fële noonu mën li dëmm sax écran boobu noonu is un film naan Sonko lii di effet Sonko lii taay bu njaay defe ni bàyyi seen kàcc yi ngeen di wax bàyyi leen seen kàcc yi ngeen di wax is un film yéen vous êtes des traîtres ce genre gi ñoo trahiroon yonent bi ce genre gi ñoo trahir Cheikh Ahmadou Bamba ce genre gi ñoo trahir Lumumba ce genre gi ñoo trahir Thomas Sankara boo leen fekkoon jamono yonent bi doon ànd ak yonent bi yéefar yi ngeen di àndal parce que Sankara jigéen alal kese leen ñor li nit ñuy dund le bien de la population vous vous en foutez et c'est dommage donc tu te tais quoi tu vois nekkal Italie nga toog nga coggu Macky Sall bu la yónnee mu yónni la ko nga jox ko sa chiffre coronavirus yoo xam ne ay fen kese la tu vois am na yoo xam ne doo fa dugg am na ay rassemblement yu am tout dernièrement waxoo gars yi ñu takk mas waxoo ci dara parce que hypocrite nga bañ nga ne boo duggee foofu wax fa gars yi dal sa kaw parce que communauté boobu daa am doole donc nga noppi quoi nga tëj sa gémmiñ googu noonu quoi bàyyi Sonko quoi bokku leen quoi boo leen tuddee loolu sax rus amu leen gàcce amu leen dara li may wax ak démb sama copain quoi Ginties mu ne ma booy neexul mais waa ji boo ko bañee da ngay sonn te waa ji destin la ma toll tax mu ne ma booy Macky Sall ba xamoon ne su rajee Sonko de la fonction publique Sonko day gën a am doole ñëw ba politique di ko sonal kon da koy bàyyi fonction publique di ko affecté ay Tamba di ko affecté ay Kolda mettre ko au frigo mais waa ji peut-être moo la gën la jikko gën la lépp bu dañ ko daax fu mu nekk Saint-Ville mu génn gën a jóg dafa mel ni jaamu benn bopp nga dagg ko mu sax ak ñaari bopp donc Sonko du seen morom te sa gémmiñ gi sof nga trop yow Mr Shake hypocrite nga soxla aw ñu la suñu parti Mamour Diallo nga àndoon toog fa dee fa Saint-Ville wét gore wétul ko gore man bu Sonko doon demee bay dese benn soldat man lay doon benn soldat bu ko Sonko doon dese man lay doon sama koñ fépp damay génn waaw booy kaay jàppale ñu fekk man leen jàppale wu ma kenn man je suis pas un politicien Sonko laay soutenir moom moo la doy ci politique amul kenn ku ma ci woon lu ma doy avant Sonko Abdoulaye Wade laa doon bëggee malgré tous ses défauts nag ak yenn défauts yi ko wër ay mbaamu xux yi ñëw fii di ngénte ay fas ak ñi di ko nii ñoo ko yàqal mais jamais Abdoulaye Wade parce que xam nga bëggoon Abdoulaye Wade parce que l'audace qu'il avait devant les blancs day taxalu tubaab yi ne leen
jóge leen fi dàq base française yi ñu leen jóge leen fi dem si naar yi uti xaalis c'est pour cela que j'aime Abdoulaye Wade ñëw fekk fi benn tali mu teg fee autoroute à péage fekk fi ay carte d'identité yàqu muy numérique fekk fi benn université mu teg fay université peut-être il était courageux malgré nag am na ay défaut nag malgré Abdoulaye Wade am na ay défaut mais looloo taxoon man may topp Abdoulaye Wade parce que amoon na courage boobu noonu mais nag Sonko dafa rawati Sonko dafa ñëw am courage ba pare mais il s'entoure d'hommes sains ba pare il dafa am ay vertu Sonko du taxaw na la franc-maçon la woon Sonko du ñëw tey ji naan lan Sénégal xaalis bi nii wala ngay dégg rakam kenn xamul rakku Sonko te bu falu woon tey jii mu commencé dégg ay Demba Sonko Ibra Sonko si gouvernement bi ma ne ko Sonko tu nous as trahi xiir gi dafay dal parce que man sama dëgg laaxalu ma ko kenn Sonko laa gëm mais bu ñëwoon tey jii suba falu président ñu yóbbu ko ba au suffrage suprême ma ñëw dégg ay Ibra Sonko ay Fatou Sonko Demba Sonko yu jógee fu ne di ñëw naan ñëw ci ma ne ko Sonko trahi na Sénégal dëgg laa koy wax man sama dëggin mais li ma won la dama woon courage Abdoulaye Wade maanaam jàkkaarloo tubaab bi renégocier contrat yi pour doomu Sénégal Afrique xam ne mën nga nekk ku ñuul mais am ful ak fayda kenn du ko fajal boppam ñëw tey jii maanaam tey jii joxaat valeur ñëpp concours yi maanaam corruption yi xam ne tey jii loo xam ne corruption la yàqu na mu tabaxaat loolu yëpp waaye loolu leen bëgg yéen bëggu leen ko baax xanaa yéen xanaa bëggu leen ko baax parfois da ngay toog naan mais parfois da ngay non vraiment da ngay tu comprends lu tax yonente bi sax dem jixaat ak yéefar yi parfois xeex pour imposer leen parce que yeneen nit ñi parfois sooy wax du dugg de il faut nga jël ay jaas yi jixaat ak ñoom dóor leen ba ñu ne nem nga ne leen nii la nag non man xamaa lu tax ay bu njëkkoon ay xeex xare ba dara am yéen am parce que am na xam ne tey jii moom prêcher positivement duggul seen bopp de il faut ngay jël ay yar dóor leen parce que mbaam bu xamul jaaral nii boo ko dóoree yar nga xam ne boo ëllëgee nga xam ne di ma yoonu kër gi parce que tey da ngeen jaaral dóor mooy Mister Shake ak ay yéen ñi nga xam ne tey àndu leen ak Sonko bëggul leen Sénégal mënoo ne da ngaa bëgg Sénégal ba pare di bañ Sonko man loolu laa mënul concevoir ba léegi mënul ma ko concevoir un jeune homme pieux fait des sacrifices def lu ne mais saa su ne nit ñi di wax maa ngi xool benn gars yi passe moi non li ngay wax ci Sonko peut-être saa dama la fii boo fi ñëwee bañ a dégg Sonko na nga toxu fu ne nii je suis malade je suis un peu malade fan yëpp je suis malade mais su ma déggee dara damay def vidéo ba ma ko xam ne man je suis malade sama yaay damay tàng ni mais Sonko ma ko jar yaa dégg la fii soo fi ñëwee bañ a dégg Sonko na nga toxu man forcé wu ma kenn sama chaîne bii ay seenu malak la woon tontu Sonko laa wala ñu wax dara ma koy tontu di wax di tontu xaw ma si woon dara ba mu def ma li ma def nii ma am buzz man su ma Sénégal su ma xamee Sonko tax donc soo ñëwee fii tey fii nii Sonko mooy priorité bu Sonko soxlaa ñëpp ay ñàkk su ko gars yi attaqué dootuma def vidéo benn vidéo ci leen di jéem a xam ne Sonko laay xeexal ba gars yi mandi mu bañ jël ay coup ba jéggi ring bi ma soog a ñëwaat ci ay lamb ak ay rab ak ay football mais saa ku fàttali la fal fooleeku man sama audience Sonko ci ëpp donc ñoom lay défendre ñoom ñoo ma may doole tu vois donc bu ma fi boo fi ñëwee ay Sonko fatta la toxul day mel ni nga ñëw Tivaouane ba ñu dégg tey sur Alaaji Maalik wala nga dem Touba ba ñu dégg xasida wala nga dem église ba ñu dégg Jésus Christ tu vois donc boo ñëwee fii abonné xamal li lay xaar mooy Sonko moo fiy bomb fii yaa ngi de chaîne bi sax Ousmane Sonko laa ko doon tuddee te weesoogul ba xam Ousmane Sonko laa koy tudd nag Sonko TV dindi ma la yi poudre bi fële laa koy dindi di poudre si suuf sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw gi génn yàlla na ñu yàlla musal si yenn nit ñi parce que vraiment dafa tu as du mal da ngay wax ba feebar wax ba tooy boo génnee di sensible ñu lay wax ay esprit débile ay tere màggal tere gàmmu kii rebelle laag moom na wax lii nii des esprits tordus des gens yoo xam ne mën nañu fal franc-maçon mais duñu fal ibaadu des gens yoo xam ne mën nañu fal ay kàccekat mais duñu fal ko jub waaye loolu leen bëgg waaye seen xol yi ngeen li yàlla doon wax naan ay am na ñoo xam ne yàlla moo teg seen xol xaw ma la duñu gëm ba mukk loolu am na si population sénégalaise bi waaye loolu leen bëgg nooy gisee Sonko mii nii di ko bañ man je peux concevoir tey jii maanaam tey jii Macky Sall di arrosé seen ceeb Macky Sall jox sa papa poste ambassadeur kooku bu ne man damay défendre Macky Sall parce que Macky Sall moo ne kii d'accord mais yow sa yaay day jaay madda bokk naa ay nata dox na ba tësani xar sa yaay mook sama yaayam fu ne def nañ fay prêt banque yu ne sa yaay ngi nii jógee ni ci compte Sénégal mi si compte carte léegi par 5 000 lay chargé sa yaay moo ngénte ay doomam moo leen yor ba ñuy màgg moo leen sanga ci paan léegi moo leen di sanga si salle de bain yi parce que amul ñu ko benn njëriñ yow nga ne yow léegi da ngay jéem a jaay ni sa yaay éveillez-vous ngir yàlla bu leen gën a bëgg seen bopp Sénégal bu Sonko faloo lii gën a neex lii neex ñi si ñëpp lay neex ñun dañuy wax nii rek te waxtu ba billaahi wallaahi watallaahi Sonko ñaan ak moom sonnuñu man maa xool audience nii mooy ñu ne si diaspora bi gars yi am liggéey des gens yoo xam ne tey ji ils sont bien casés tu vois mais parfois damay comprendre loolu parce que nit bu yoree comme nit ku yor kenn du ko jaay dara tey su ma yoree milliard El Hadj Diouf yor milliard su na ma xam damaa kaan xam waaye su fekkee ama dara si El Hadj Diouf wala waali gaaree dama la fara waaj jaani fara waaj da njaag affaire yooyu pour ñu may ma 500 parce que ventre affamé naa point d'oreille mais on va percer vos oreilles là xam nga bettex la loolu dañuy tàngal chalumeau bënn na ko dina Sonko dina si dugg par force da si war a dugg saa ngeen baal mooy su ma waxee jógee vraiment gars yi Sénégal yi xam lu leen bëgg waaye Sonko mooy bu baax bi Macky Sall ci boppam xam na ni Sonko mooy bu baax bi Marème Faye jabaram xam na ni Sonko mooy bu baax bi Macky Sall xam na ko Idriss Seck xam nañ ko xam nañ ne bu dee côté jikko rek ñu toog yàlla wéet yàlla ne leen maag yàlla maa yéen rek a wéet Sénégal yéen kan moo fi gën kan moo fi kii dañaan Sonko yonent yi ay yonent rek mais Mouhamed a gën nag nooy jëlee ay noox di jël ay Youssouf bàyyi Mouhamed te ñooñu yàlla rek ko def na Mouhamed a fi gën politiciens yi ay nit la ñoom ñëpp mais Sonko fi gën tegal cursus werante xuaan tekki tubay mais nu ñuy def pour mu dugg seen bët laa seen bopp yi laa xamul quoi
doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn Mr Shake Mr Fake Khadim Gueye yow sa tur ak sa la fare mbaam ko defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko